الواهب المتعال الغفور الرحيم القائل في كتابه الحكيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط والصلاة والسلام على رسوله الكريم وحبيبه الرحيم القائل إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وعلى آله الطاهرين وصحابته الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الكرام، القاعد أمامكم شيخ محمد الفتاح بن الحاج أحمد نياس بن خليفة الحاج محمد غني عن التعريف، هو شيخ كبير، شيخ تقي نقي عيلم علم، هو رجل من رجال الله، رجال في الحياة لهم ممات بما صبروا وحيثهم المنايا. الولي الكبير هو ولي الأكبر الأفضل، فإن لم تكن فليس لله الولي. هو صاحب الكفريت الأحمر في المدائح قطب الأكبر والجيوش الطلع بالمرهفات القطع إلى ابن ميابة أخي التنطع. وعن جميع أصحابه ورضي الله عن شيخنا ووالدنا ووصيلتنا خليفة الحاج أحمد نياس، يلا dolli leeram te taas ñu ci barkeem. ginnaaw loolu ñi ngi ndokkele ñi teew ci jotaay bi yépp, rawatina nag njabootu buur yàlla bu tedd gii di maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, nga xam ne mën naa wax ne ñeseen yépp ñi ngi teew roonu jotaay bi. moo tax mënuñoo lim kenn par kenn ndax maam Abdou nee na 3 minutes lañu may, buñ ci yokkee nga baal ñu ko. doy na rek ñu ne Serigne Cheikh Ahmed Tijani Khalifa Niass radiyallahu anhu di xalifa général bu Léona Niassène taawam toog na ci jotaay bi, loolu rek doy na sëkk. mu yóbbuwaale nag njaboot ak maamal sunu waajur Alxaaji Babacar Niass yëpp. Cheikh Mouhamadou Bachir fii la toogoon léegi, ñoom Serigne Modou ak ay rakam Serigne Amadou ak Ibrahima ñoom ñëpp a ngi toog ak Serigne Omar. doy na rek ñu ne njaboot ak sunu waajur wu tedd ba Mawlaaya Xaaji Ibrahim Khalifa, ñu ne njabootam gi teew nañ. Serigne Moussa Niass mi ngi nii toog dend ak man ak Serigne Abdoulahi Niass ñoo bokk yendu ak ay sëtam ñu ngi nii toog, Cheikh Mouhamad Ndiaye ak maam Khalifa Ndiaye. kon ku yeboone ñeseen yëpp teew na. ñun nag tey dañoo sant yàlla sant ba amatuñ luñ ko sant, ba ñu yàlla boolee ñu lal lu mel ni takkusaanu maam Khalifa Niass ne bokk nga ci ñiñ ko tuddee. man de xam naa ne li maam Khalifa waxoon Cheikh na Tijaani anna al muhibbu li daati cheikh du waladi kama haama bihi kama haama majnunu sababaati. loolu de yëg naa ne moom noonu la mel ci cheikh, waaye ñun itam yëg nañ ne noonu lañ mel ci moom, waaye xamuñu woon ne yàlla danañu fayee wala danañu may ñu tuddee ñu takkusaanu maam Khalifa. maam Khalifa nee na majnuunu Layla ni mu soppee woon ba dofoon ci Layla, man ni ko raw noonu laa dofee ci maam Khalifa.
parce que majnunu layla lu ne wax na ko layla amurru ala diyaari layla qabilu dal jidaara wa dal jidaara wa ma xubbu diyaari shaqafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara seen musul gis arab yu neexee noonu waaye maam Khalifa ne ko ne man ki ma sopp moo ma gënal cofeel gi may yëg moo gën sa cofeel te bu dee dof itam maa la ko gën a def waaye maam Khalifa mi nga xam ne maam Cheikh Omar nitu yàlla bu tedd bu barkeel bu yiw bu xam-xame bokk ci gaay yi yàlla yi wax ne dëgg-dëgg xoolal maam Khalifa nga bëgg ko ëmbal ko cofeel sawara te am na anna jahannama min al-jinnati wa naas ajmain bu ko faale yow sa xel ne jàkk ci maam Khalifa sa bët ne jàkk ci maam Khalifa sa xol enregistré ko sawara woowu jeex na tàkk fay na raa'uhu laa yadxuluuna an-naara in ramahu bal yadxuluuna al-jannati duuna ixraaji kon fu toll noonu góor yàlla googu ñu ne tàkkusaanu maam Khalifa xaw ma woon ne ne liggéeyal naa yàlla luñ may boolee ci liggéeyal maam Khalifa Niass Balaaj Ibrahima moo daan wax ne suwee ñun waaye tey su ma neexee bàkk kon Serigne Cheikh yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la man ak moom nag dafa am lu ñu boole lu bari Serigne Cheikh man naa wax ne ginnaaw ay waajuram man nii maa ko yar waaye lu ma ko yar daf ma fay ba wis ma ba lebalaat ma lu ma ko mënul fay te loolu yëpp boo ko toppee yëg-yëg la man duma wax tey li ma ko defal man li ma defal moom laay wax te bi ci njëkk mooy yëg-yëg Serigne Cheikh dafa am ci man ñeewite yàlla xam na ne matul ñaari weer ci ginnaaw bi maanaa ci biir koor gi bokk wala ay weer yu néew ci ginnaaw ma toog ñu woo ma guddi ma war a xëy tukki war a dagg bi 8 heures du matin ma xam ne balaa ma xëy dem di jëli ji loola xaw ma fan la nekk ma ne Serigne Cheikh ne ko bëgg naa téeméeri junne yu teg mu ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi Mbuur mu ne ma maa ngi Kaolack di ñëw noonu la daggee ay yitteem maa ngi Dakar di ñëw dagg ay yitteem dawalee xottu otom Dakar ba Mbuur yegg si ma ko wàññi xaalis bi jox ma xëy dagg bi door a dem tukki dëgg-dëgg loolu daf maa marqué parce que bëri na foo mënoon a fëgg waaye balaa bët set ñu tardeel la bu yàggul dañoo toog di waxtaan politique ak ñoom sëñ Amath ci buntu kër maamam Alaaji Babacar Niass mu xiin wu rëy rek mu sànni ma caabi otom mu ne ma demal balaa ngaa tooy te man fi ma war a ñibbi moo gën a jege moom fi mu war a ñibbi mu tooy moo ko gënal man ma tooy loolu tooy na sama xol man moo tax ku ma xam ma ak moom te ànd ak loolu yëpp nag maak moom li ñuy xuloo moo ëpp li ñuy jiwoo ndax saa bu ne ma ne ko Serigne Cheikh su fekkee ne leer na tàmm na samay kàddu ñu ngi koy wooye dofu maam Khalifa su ma ne ko dof rek xam ne problème am na wala borom def gis su ma ne ko def gis rek xam ne problème am na su ma ko wooyee ne ko boole nañ ma ak yow buum ñaar mu ne ma waa baax na dégg naa la ba boo waxee mu ne li ma la jàppee mooy dooma jeey loolu nag dafa delluwaat ci moom parce que juruma ko jënduma ko am na lu ma amul wala dem na fu ma demul wala xam na lu ma xamul kon su ma delloo cër ba tey nag mu cëralaat ma fii sant naa ko bu baax gërëm ñi ngi ñaan yàlla takkusaan bu barkeel gi yal na yàlla barkeelee ko suñuy mbir yàlla am na ko mën na ko yal na ko yàlla def parce que mënoon naa fay commencé benn ba junni te du jeex ci yi nga xam ne rek séq nañ ko man ak moom ak yàlla rek di gërëm nag ñi nga xam ne teew nañ fi lii lu rëy la rawatina yéen artiste comédiens yi ñun ñëpp dañ leen di seetaan di leen di bége te bañ leen dalee seetaan yi itam yàgg na seeni interview seeni sketch seeni nangam bu ñu neexoon kenn ku ci nekk ñu jaar ci turam ne lii ak lii ak lii lay joué loolu nag li ko waral mooy ñun ak internet ñoo dëkk ñun ak média ñoo dëkk ñun ak programme yi ñoo dëkk kon su ngeen bàyyee loolu ñëw teew fii ci takkusaanu Maam Khalifa waxoon naa ci ziyaare bii passé ba ca ginnaawam ma ne du kum neex nga tudd turu Maam Khalifa yéen ñiy dem ci programme yi ñuy woy di taaxuraan est-ce que mos ngeen a dégg ku naan ku sopp Maam Khalifa yëkkati leen loxo déedéet Serigne Hadi moo ko woy ne ko
tànneef nga yuy boole ay tànneef yu foor ci lu wér tànneef nga sëf ci sa gaal sëfoo ku jëm naaw mu ne ko itam yow maam Khalifa maa ngi lay yëgal ne sëfoo fi ay wuyu mbaa ñuy taaxuraa nekki wëy yónnante bi moo la tànnal ñii di axyaar moo tax su ma gisee vidéo yi ngeen defal Serigne Cheikh tudd ci maam Khalifa damay xam ne yéen soobee ngeen parce que nag du kum neex nga tudd maam Khalifa xam ngeen lu tax dama waxoon ne ci ziyaare boobu l'homme de l'année maam Khalifa la mooy que ne dafa am benn dëkk te loolu yàgg na waaye boobu daf ci mujj tombeek ñiy feete ziyaare général bu Léona Niassène dëkk bi yëpp tàkk yaakaar naa ca tànn la def naa ko conférence ren lépp raaf ba mu des benn néeg boobu lakk ba mu des benn photo maam Khalifa te photo maam Khalifa boo ko ëlbatee am na beneen image bu ca nekkoon boobu dafa lakk ba xam maam Khalifa rek lakkul kon jëmm jooju ku ko xam di tudd turam di ko xàmme di ko waxantoo di dem ci ay jotaayam kenn mënut laa dab moo tax nag li ngeen wax Serigne Cheikh kooku dalal leen ci xel yi itam gisuma ku ko ëpp fit ci àddina nag man nag bokk na ci li ma ko nawee loolu moo ëpp fit man ci ñi ma xam ci àddina bi bu dee combat rek moom nañ ko ko bàyyee waxuma baatin waaye zaahir baatin bi moom maama Alaaji Babacar Niass pour ngeen xam ne bu toogee naan borom def gis wala borom nangam maamam Alaaji Babacar Niass mu juru boy juróom fu mu toog ay jinne ñoo daan koy wër daraan toog boo bëggee xaalis bu toogee ba mu yàgg na la demal ci barab sàngam nga dem yëkkati fekk fa xaalis fekk ne dañ ko faa taaj lu mu bëggoon ci jinne yi am ko lu mu bëggoon ci Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu am ko parce que maam Khalifa moo waxoon ne ñaari ñii raw naa ci te tenn dootuma ci dabati ba àddina di tukki kenn muy yenent bi ñaareel bi muy Cheikh na Tidiane yi bokk na ci àddina wërngal këpp ñu fi ëpp luñ tàgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon il faut que ngeen xam ne maam Khalifa dafa bokk ci góor yàlla yi waaye dafa bokk ci itam ci ñu dàq wuy ci àddina bi di tàgg ay xasida ba xëy ne maam Khalifa ne ko in udda ahlul hubbi fiikum innani fi hubbi awlaadi haddil xinsa mu ne ci àddina wërngal këpp ñi fi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy wàññi boo commencé wul ci man commencé woo ci kenn ni baaraam yi sànqale mel ci baaraam yi parce que booy wàññi da nga naan 1 2 3 parce que ci kii ngay commencé. mu ne bu dee Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu man maa ko gën a bëgg ci ñëpp ba man dof laa nekk ci moom maa koy protégé maay gardien maay mbindaanam maay bëgg néegam yooyu noonu yëpp da ngay fekk ne utilisé na ko hada qadimukum fii baabi hadratikum wa maasikum minkum wa hablan mawaddaati kon kum raw ci ñaar ñii la rawee Cheikh na Tidiane yi ci histoire monde bi yëpp monde Tidiane bi yëpp nag ku weex ak ku ñuul maam Khalifa moo ci ëpp lu mu tàgg Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu kon kii sëtam bu nekkee nii ngeen ñëw wuy si ko ñëwinu taalibe surtout parce que da ngeen gis ñu sant ña sax toog ci suuf ngeen ñëw itam fekk si le loolu ñëw toog ci suuf bu mu dakk de da ngeen di sàkku ñaan ci Serigne Cheikh ñu ngi leen koy dénkaat yéen ñi nekk ak moom ñi ngi bëgg a guddal ñi ngi sant ñi ngi gërëm Serigne Cheikh yal na yàlla aar la yal na yàlla fay la yal na yàlla sutural la yal na yàlla barkeelal la yal na yàlla yokku la may la lijaaba gi mayoon sa maam Alaaji Babacar Niass nga xam ne daawul bind daawul maas bu nit ñëwee mu ne ko demal Cheikh Tidiane faj na ko may la lijaaba gi mayoon sa maam Khalifa nga xam ne Alaaji Omar Niass xalifa général bu Léona Niassène 3e xalifa kooku tuddal mu ne ku baax la léegi-léegi mu ne moytu leen ma bàyyi faal yi ndax kalimatu laa ilaha illallah gii génnee ci seen gémmañ kooku kon ku yaatu xol la mu ne nag kooku tuddal mu ne baax na mu ne waaye nag nañ ko def léegi ak nañ ko dindi léegi wóoluwuma ci mbindeef bu dul maam Khalifa soxla bu teew léegi maam Khalifa rek laa ci wóolu kon nag maam Khalifa ñun teew nañ waaf nañ ci sa buntu yaakaar nañ la yàlla nag ñu fajal suñuy aajo zahiran wa batinan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh